yow xanaa da ngay voyagé te yëguma ko Fama yow lay waxal lan la foo jëm ak sa valise. gan daf ma mus a osé wax ma sax di ma traité yenn nooyi ba di ma dem ba di ma traité da njaara parce que yaa ko dee guddi mu xëy wax ma ko. Fama business de ménage la. ti ma déteste ma jàppee ti ma yow je te déteste te yow di nga ma nam ma yow sa kër gi libre fi comme bonjour. waaw d'accord garaawul taxawal Fama taxawal bàyyi sama valise. may ma sama jàmm li yëpp ñàkk ci couple day am tout le temps des hauts et des bas. bu ci kenn duggul di ko jaxase lii du am. allez vas-y Miss Thiam allez vas-y sibi man mosuma laa xatal ci biir kër gi. xam nga ni mosuma la yéene lu bon. fa dëgg neex yàlla xataluma la ci kër gi. munoo nëbb say émotion yaa ngi sourire dans ton cœur. tu n'es pas cassé ton émotion allez vas-y. waaw Fama taxawal. waa xam nga dem ñëw ñu waxtaanee ko Fama du nii. Fama bàyyi problème bu amee gis sa bagage. ma ne nga ciblé sa victoire. waaleykum salaam. soxna de. baal ma rek toog nii ma wax la balaa ngay dugg. day def. tey suba dangay xëy di dem. Fama xëy yenuy bagage ñëw. nee naay dafa yenn ndabal fay. lu musul am nag ci suñu xeet. kilifa nag du ndaw. fexeel ba bu mu fanaan sa kër gi. mu nga nee toog. ça va. lenn daal laa lay yëgal yow lu mu doon bul accepté. mu fanaan sa kër gi. du doon sa ndam de. du fanaan ah ba léegi suñu te daañu la xamal incha allah. moom ñàkk na fayda ba pare ñàkk lu gànjool bari la muy xorom. maanaam. oui chou wàcc nga. wàcc naa. ça va bien. naka suñu saa yite. ah ça va de ñu ngi nii. alhamdulilah. yow nag. waaye sax sonn rek. yaay wax na la. yaay bàyyi na ko affaire Fama bi rek. parce que si expliqué na. bu mu bëgg ma def moom mënuma ko def. yaa lu mu bëgg. nee na ma naa wax Fama mu génn kër gi bu mu fi fanaan tey. noonu lu ma rafetul moom wax dëgg fa yàlla mais bon mu bàyyi la dama si nekk léegi dama waxtaan ak Fama. merci. situation compliquée. yaa ngi tënk. Fama damaa bëgg xam exactement problème bi yoog Dan lan la. Dan démb ci guddi bi ñu fi jógee amul traité na ma tous les noms rek loo xalaat ci lu ñaaw Dan wax na ma ko. damaa ñàkk fayda dama ko gis rek mel ni ku tàggoog sama sago damaa am jëkkër am far. juum na waaye nag comprendre ko rek dafa fiir dong. Maas ku ko gën a fiir est-ce que Maas fiir mus na ko yóbbu ci mu fekk la sa ami d'enfant wala sa collègue de travail yi mu lay jiñ ay njaalo wala infidélité. déedéet waaw kon biddeew yow jigéen nga ne représenté jigéen. ok léegi xam nga nu ñuy def suñu ndogoo ba pare ma wax ak Maas mu yóbbu la. yow biddeew mii ti attends parler biddeew man fii ma toog nii bàyyi leen ma ba sama xel dal dama ko ma de waa kay. kon xam nga nu ñuy def kon dinaa woo Dan mu ñëw jël si la. Dan waaw. su ma jël si waaw mais bu ma jël si tay de. mat na nag. jeex dégg nga souriral. man chéri Dan waay. lu ma sax Dan de koomere dama koomere. nii la dégg nga. jeex na nii la. dégg nga kontaan naa. waaw baax na waaw. ndeysaan jigéen ju baax la nag waaye dafa xaw a saytaane. ah demal tay di ma puusaale. il faut que yow sañ seen rafet. ana biddeew. biddew defe naa mu néegal bi bu génnee nga ne ko duma fi ndogoo tey mais du tee dama tibbal wàccal ma ko damay génn. yow benn jëmukaay nga am di sama kër tamaa ñi toog. waaw am naa feneen nag tey. feneen fan la ku la invité ndogu yaay. kon loolu sa jaru garaaw. Fama may ma tuuti ma changé 5 minutes ma accompagner la. yaay dem fan am di réew. dem fan gunge. may ma rek. kii ku ma ciy botu yow. yaay booy. alhamdulillah. Miss.
waaw bébé. ça va. ça va et toi. naka mu. maa ngi nii rek yaa ngi si jàmm. ci waa ñu de. gis nga muy xeeñ neex. macha allah sinon tu vas bien. ça va naka alhamdulilah. sa journée ça a été. bon un peu. ah bébé de daam jot a xew sa ginnaaw. femme de moo jël ay bagage am dem na problème bi ngeen fi amoon. dem na de en tout cas xam nga nag yëfu jigéen la danga koy comprendre nag xam naa dafa mer rek. mais Miss man maa war a mer wala moom moo war a mer. léegi nag xam nga nu ñuy def demal nga récupérer femme nga andiwaat ko ci kër gi balaa yëf yi di am yenn ampleur. Miss Thiam yow laay wax man du ma sa morom de. bul ma conseiller demal nga jëli ko man sama jabar du jël ay bagage am sama ginnaaw dem yoonam ma ci topp naan dama koy jëli. waaw bébé li ma wax lan moo. dama ne Miss Thiam xoola xam wuyu ma du ma bul ma ko waxati. Fama yaa ngi ci erreur da nga war a xam ne yow saa da nga nekk ci buumu sëy yaa passé ne yaa ko wax yi ñaan da ngeen mës a nekk mais dana am na droit fiir. loolu du sa wax de yow maa ngi nag ma war a faral de loolu du sa wax de sama yaay mënu ma boycotté nii yow tamit ngay ñëwaat di dem ba yow loolu du sa wax de yow maa man léegi su man Adama man kon kenn nekkul sama kaa ñëpp defe ni man maa nekk ci tool tax daf moo ma xas moo ma andi sa ci kër am. waaw bàyyi sa jooy waa léegi yow loo bëgg yow léegi yow. dan jël si ma damay rus a dem. waaw d'accord xam nga man yaay sama rakk yaay sama xarit man boo defee ni man damay jaaxle léegi bàyyi mën naa waxtaan ak Dan mu ñëw jël si du loolu nga bëgg. waaw. waaw du loolu garaaw loolu jarul jooy. mais bu mu ñëw tay day tombere wala suba na xaar ginnaaw suba. amul problème. ginnaaw suba. waaye bi de mu changé monnaie bi dégg nga mu changé monnaie. cubu leen moo nekk sama xel. amul problème mën naa ko biddew. d'accord merci ma. jiwu sump di yi moom nooy na nepp. kii du ma duggee Ablaye. Fama. ci li nga mënee nag sa waa ji. li moom bokkoo ko kenn. yaa ngi si jàmm. waaw ça va yow nag. ça va. Maas wax na la. waaw wax na ma kay. plat bi. changé naa ko. du cu bulet. surtout bu am 32 boulet. t'inquiète pas dinaa la ci defal 45 ba 50 bulet. man la ko ni boulet yi gën a bari daf may gën a neex. déggoo nañu. jeex na maa ngi fii man déggoo laay fubal. xaar ma. jeex na. ça va. Ouais, comment on le dit en wolof quoi li jeex na gannaaw dee quoi. Le gars xol bi baaxul j'ai essayé des tout petits trucs après il s'est énervé et voilà quoi pas ça c'est bon. booy da war xam ne nekkatoo xale bu ndaw am yoo xamante ne man mënu ma ko seetaan
fii sama kër la te bëgguma fi am benn problème. Mais voilà, on a une affaire pour yo. Et ne me remercie pas pour l'instant. Ah là là, c'est sûr. Hello Leila. Coucou Hassan. Tu vas bien? Ouais, bien et toi? Ouais, ça fait très longtemps, tu sais, avec le travail et... Ah, je comprends. Ouais, je suis avec quelqu'un très carré dans le travail. C'est Mas? C'est Mas, voilà. C'est un animal, hein? Comme on dit, Nangadef? Ou pas encore? Oui, bien sûr, magnifique. Ah, tu parles là déjà? Oui, bien sûr. Et Leila, ça te dirait, je sais pas, moi, un mari sénégalais, peut-être en futur. Oui, oui, bien sûr. Attends, je vais te passer Mas, vous allez discuter un peu? Ça te dirait? Oui, bien sûr. Ah. D'accord. Ryan, c'est maintenant. Voilà. Bonjour Leila. Bonjour Mas, ça va, tu vas bien? Ça va bien, merci. Et toi? Oui, ça va, alhamdoulilah. Machallah. Et les activités? Oui, ça se passe bien. Et de ton côté, ça va? Oui, machallah, machallah. Enchanté Mas. Enchanté Leila. Le plaisir est partagé. Oui, le plaisir est partagé. Ok, merci. Donc à bientôt. À bientôt, Inch'Allah. Ok, merci beaucoup. On se capte à la prochaine. À la prochaine. Allez, Inch'Allah. Lily, ciao, bisous. Quel plaisir qu'on partage. Je vois que... Mais c'est le minimum. Alors, il faut l'avoir enchanté avec le plaisir est partagé. Dingor. Frère, regarde, c'est simple quoi. Khalebi, jël ko teg ko sa wet. Il est issu d'une famille très noble. Boy, lépp lu ma soxla ci jigéen bi dem ma koy defal maa ngi lekk ba suur maa ngi naan ba man de mi ngi may toppatoo lan lay doy tegee. Mën ta bàyyi waxu lekk ba daw li dóor di mënoo bàyyi waxu lekk. saa man sama biir la am sama biir. ndax da ngeen namm togg bu saf sàpp rafet lool ci melokaan bu sell seeni magi maaman yii dañu leen liggéeyee ak li ngeen taamu di safale seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn togg ak magi du aajoo nga siy def xorom togg ak magi mooy neexal sa àdduna man fu mu dem moom war a jaax waaw jeeg bi ñëw na de jeeg bi dañuy jeegaatu jeeg baa ngi en tout cas de xam naa ne am na loo xam ne ràññee woo leen ko xaw ma amul manquant fii am la kay fii ma toog wala fii côté bii bi de sabar bi réer na de réerul de nee na ma si Arva lan Arva benn kaay. Arva. Femme. Gis nga Arva. Mën naa tàngat sama yaay. yow sama yaay dafa daf bañ koy ràngati mas sama yaay doo problème de. yàgg yow moo Baali nga suma yaay ah. sama yaay rek. Grand. Oui, bonsoir. Mais gars dañuy coow. Lan la ñuy coob yow. Lii léegi mu seet dañuy reer. Yow dem nga wala yow la kan. Man la le sinapeur du peuple. xanaa la coggoor du poob Ah. Booy baal bu lekk.